xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Samb bokk ci parti bii di taxawu Sénégal démb ci conférence de presse bu waa taxawu Sénégal di daan amal yëkkati woon na foofa ay kàddu daal di démentir kii di Madiambal Diagne daal di koy traité de chronique menteur. si li ni mel kii di Madiambal Diagne dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne vendredi si bi nga xam ne moom la waa taxawu Sénégal bu Khalifa Sall di jiite ak waa Sénégal gu ñu bokk bu Barthélémy Dias di jiite ginnaaw bañ amalee akub réunion ne foofee bañ fa daan waxtaan dañ daan waxtaan jëmale ko ci boycott bi nga xam ne moom la waa opposition bi war a daal di amal jëmale ko ci élection yi ñu waroon a amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo waroon a uutu kii di Barthélémy Dias te ne boycott boobee Barthélémy Dias proposé woon ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci taxawu Sénégal ne dañ koo nangu woon. waaye kii di Madiambal Diagne ne ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga la waa parti bii di taxawu Sénégal delluwaat ginnaaw daal di trahir kii di Barthélémy Dias daal di dëggal que ne ci lënd bi ñu génn la ñuy amal ay élection daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. si li ni mel nag kii di Bassirou Samb ne kàddu yooyee kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bi di taxawu Sénégal xamee nañ leen lépp lu dul akub boycott. ne ku waxal yàlla rek ci réewu Sénégal amul ci benn woote bi nga xam ne soxal na ëttu politique bi ñu daal di koy oote ci réewu Sénégal te waa taxawu Sénégal daal di koy boycotté te ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne même bu fekkoon ne waa taxawu Sénégal ak Sénégal gi ñu bokk dañoo boycotté woon élection yi ñu daan amal lundi bi ñu génn ci réewu Sénégal ne li ni mel du daal di tee élection yi ñu daal di koy amal ndax ne bu fekkoon ne waa parti bi di taxawu Sénégal ak Sénégal gi ñu bokk dañoo boycotté woon ne yeneen conseil municipal yi ñoom ñooy daal di ëpp nombre bi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo ci taxawu Sénégal ak Sénégal gi ñu bokk donc ne Madiambal Diagne chronique menteur la waaye kàddu mu yëkkati woon bëgg a tiiñal waa parti bi di taxawu Sénégal dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.